naa ne instant bi bëggatul dóor ma ne naa enchaîné coup yi rek. nga enchaîné. ma enchaîné dem gauche dem droite mooy muy dóor muy xam nga mais encaissé moom muy dóor muy encaissé après dernier coup muy mujjee dóor mu gis nga xam ne dem na kaaw avant dernier coup bi sax ñu bëri sentir nañ ni boobu kaw na am na ñu ne boo ko bëgg a xool sax mu daanu mais da nga préféré xàcc nat di ko tay mu daan ñu bëri na ne da ngaa soxor. non du question ko soxor parce que mbër yi dama bëri pexe mun nga dóor mbër mu kaaw la sax nga ñëw mu jàpp la daan la xam nga mbër moo xamante ni da la bëgg a jàpp mënoon fexe ba jàpp la ngeen di dóor jeu de jambe bu ndaw nga daw roof si moom boo ko wóorul man boo ma xamee ni kaw na ma ne naa enchaîné dóor rek xam parce que affaire yi foofu dóor la foofu mu métti waaw loolu tax daal. ba mu ko dóoree mu daanu. ba mu ko dóoree mu daanu ma xam ni kaw na ma dem ba ñëw arbitre mu noonu ma bàyyi ko mu posé ma daal di réglé xam nga affaire yi man xam naa dóor mu daanu métti na lool xam moom it ma koy encouragé pour su amee yéen xam nga comment yàlla may ko ndam mu respecté waat entraînement am parce que mbër bu yaru la moom du wax si média yi di déborder xam nga tamit du ñëw ba wane benn xam nga genre réewante comme yeneen mbëri ñuy def quoi di ñëw di jëmbal fii di wax yoo xamante ni day ëpp parce que mbëri doo war a fenn la ñuy mayante xaalis tey jii maa mun a may Yékini Junior xaalis moom mun a may xaalis xam nga di ko ñaax pour mu delluwaat ci entraînement yi gën a góorgóorlu xam ne xam xale bu ndaw la suñu avenir yi ñëpp moo ngi ci kanam dama ñaan yàlla dem ban fii Yékini ñëpp da nga ko dóoree mu daanu ba léegi est-ce que woo nga ko. non woo ma ko dem këram parce que bëggoon naa dem këram sax mais affaire mbër xam nga dafa garaaw da ngay dem këram ñu ne kii li mu ko def moom lay dindi wala gàllaay lay indi si wala affaire yooyu jàppale ak bàyyi xam nga. mais occasion la tey nga wax ak moom. waaw man daal dama koy encouragé li wax Yékini sama xarit la sama lépp la parce que làmb ñu boole woon rek mais man jàppale ma ko dara tamit aussi tamit def ma ko dara di ko ñaanal yàlla xam nekk si kanamam dàqali si ginnaawam di ko ñaanal yàlla sama defet boobu moom combat boobu comme daal sama diggante ak moom di ko ñaanal yàlla mu nekk defetam boobu mu jub waaw di ko ñaanal yàlla mu continué waat ci entraînement yi de tawaat Yékini mu mag am na Yékini mag champion la ku nekk si ginnaawam bu déggal ko rek li nga am dara. non man moom instant bi damay nekk sama entraînement rek déglu samay engagement samay instant parce que man musuma laaj benn mbër temps bu mu bëri ba suba si xaw ma gannaaw suba si laa dégg ñu ne Tonnerre nee na mun na daan Yékini am na secret bu ko mun a daan. loolu est-ce que yaa ko wax. non loolu du sama wax. man ay wax yi si média yooyu sax balaa ma ko def damay dawloo journaliste day ñëw sama kër maa leen bàyyi leen bu suba wala ñu woo ma téléphone ma leen nekk ba affaire yi jàpp rek bàyyi parce que ñoom da ngay wax lii ñu bind lii xam ne ne yenn yoon nit ñi déggee ku la bëggoon sax mën na la say mere parce que su nekkee sa fan si nga wax si keneen koo xamante ne loo xamante ne rafetul loolu mën na la say mere te di wax gars yi journaliste yi ñu mit affaire yu mel noonu damaa ñëw benn paa ne ma Tonnerre yaa ko mën na daan Yékini ma ne moom mbër la man mbër laa mais loolu waxuma ko dina ma yor nga secret bu ko mën a daan affaire jàppale ak bàyyi secret boobu su ma ko yoroon kay daanee ko Moussa Dioum xam nga. waaw tâche boobu rek moo nekk gum ci sa carrière. muy sa diggante ak Moussa Dioum loolu ba léegi est-ce que desul ci sa li ñuy wax à travers de la gorge ndax desul ci sa xol. non loolu desul sama xol parce que li nekk sama kanam instant bi moo des sama xol man na laay def ba ranger les gars yi rang bu jub daan leen ñun ñëpp ma loolu laa mais ay comme nit daan la ngay toog di ko bàyyi xel ba ñu yàq say affaire yu bëri wala nga koy visé waat noonu nga toog moom. ca kaw Moussa Dioum nag waaw bu paree ne pare naa pour bëri Tonnerre moom pare naa pour bëri moom. waaye yëmbal li ñu mobilisé woon rek parce que yëmbal gars yi boole ñu woon sax si Dakar di nga seetaan télé ay ñetti weer doo dégg sax ku tudd yëmbal mais boo mu commencé bëri ba léegi di gërëm waa yëmbal ñoom dañ see kontaan xam nga léegi dañ koo boole si biir town bi. yëmbal waaw yëmbal lu dëbb woon dafa bokk te gars yi dañu see war a boole. dama dinaa fexe tout pour fayati lool pour mu bokk waa Pikine nag aw ma seen fay waaw loolu la sama dernier kàddu gi.
Uragan upala saman bajantu leer ma janok satellite. Satellite nga la yónni mo la xew fële ak feneen ma di go ni live television live TV live. Ropalan mi ma waroon di ma andil di ma namoon gi waaye tey télévision war na ma li ma bëggoon gis Ouragan mani fël Youssou di xaar ci partenaire xam ne moom nga bëgg a taxawal digganteem ak RTS. parce que man dama comprendre partenariat bi mooy performance bu xarañ parce que Malick plus de ñaari téeméer wala ay ñaari junni chaîne de télévision ñu ngi envahir ku nekk di indi sa contenu maanaam li nga xam ne moom ngay wane ñun li ñu leen mën a tontoo mooy am doole am contenu yu mat sëkk tontu leen sinon dañuy envahir suñu doom yi leneen la ñuy seetaan man dama comprendre lool donc partenariat bi dafa win-win la comme ni ñu koy waxee gagnant-gagnant la partenariat gagnant la parce que mbir mi du xeexu dendandoo kër feneen la te yàlla baaxee nañu ba ñu ubbi nañ suñu bët gis nañ loolu xàmme nañ donc lu ñu ubbi suñu bët na gis ko amul werante dañuy dem vers foofu. sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon boobu tëdd googule ne nit ki waxu daawam bu dëppoog jëfu teyam jàppal te bul bàyyi kon moom waxu ñaari atam moo dëppoog jëfu tey lu mu def nii tey lu ma waxoon la bu yàgg ne Babacar bés bu moo ko amee te dinaa ko am incha allah dama ñëw liggéey ak yow. We need live TV, live television, live. Le Challenge Orange à Podor. Le 12 juin 2010, Gaston Production, la RTS ak Orange ña nga jëm Podor nag ci wàllu Challenge Orange bi ngeen gën ko xam ci club. Assurance moom moo fay daje ak King Batling Douglas war a jàkkaarloo ak Malaw Sera. Sakal dina fa bëre ak Cheikh Ndoye. ñaari combat dañ ko fa taxawal waa Podor ñoom ñoo koy bëri Gaston Production ak Orange ñi ngi ñëw Podor le 12 juin 2010 bu kenn